asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu sama mbokk internet yi maa ngi leen nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay waaw waañ ma ñoo ñëwaat ak yéen di leen nuyu waaw doon leen présenté tey sunu mbaxalu puuj paaj waaw mbaxalu puuj paaj bi nag jën yaa ngi noonu sunu sompat la ak sunu benn jënu doraate moom lañ fas yéene ñoo mbaxalal leen ko daal waaw léegi nag jëni roof naa ko roof bi nag def naa ci persil chinois def naa ci laurier def naa ci laaj def naa ci kaani tëmbal ak poobar waaw ak tuuti saf-safal waaw moom daal laa ko roofee noonu ak tuuti poobar waaw d'accord ñu ngi ñëw ak yéen léegi nag mu ngi noonu teg nañ sunu ndox léegi dañuy fas yéene diigal sunu jën waaw parce que duñ ko rosi suñ ko diigalee ba ci kanam boo kiyee parce que tàng na léegi ko namee tuuti ma ñëw def ci légumes yi waaw ak yi siy dem incha allah ay ca boog ñun ñoo ñëwaat ak yéen léegi nag sunu ci na ngi nii bax na léegi damay fas yéene def sama légume waaw def naa ci ñambi waaw dinaa ci def sama suppome dugal diigal légume yépp waaw carotte batañse bi noonu léegi maa ngi nag teg naa fee sama bëggëj ndax épinard bi laa jël dama koy baxal waaw moom laay def fii ak kànje waaw su ma ko baxalee après may baxalaat bisaab bu weex bi tuuti su ma koy mixé boole ko ci waaw pour mu saf waaw léegi sama nokkos a ngi nii tamit lii laa ciy def am na poivron vert am na kaani doom am na soble am na laurier am na céleri am na persil kii oignon vert waaw am na yooyu li dem sama ko fi yëpp a ngi nii léegi moom laay ñëw léegi mixé ko ak laurier am na lépp sunu xorom taba ngi nii moom lañ ciy def léegi nii bu amul xorom moom day soof xorom mooy base bi léegi dañuy def xorom sànni ci tuuti rek parce que mbaxal tamit dafa gaaw sax xorom daal ok waaw ñoo ñëw ak yooyu nii ci sunu nokkos léegi nokkos bi dëbboon naa poivron soble ak yooyu léegi dama ci dolli sama netatu pëndëx ak sama netatu baar ak sama soble mali sumbala bi waaw moom daal laa ci def nii fas yéene ko mixé yépp nag ñëw nokkos waaw léegi mu ngi nii sunu nokkos ak ni dama ko ciy def ak sunu géej sunu yéet ak sunu bisaab waaw moom laa ciy fas yéene def nii léegi lii bisaab bi moom laa baxal tuuti pour def ko ci épinard bi pour bëggaj bi waaw pour mu frox ak limon après ma ko ciy def ok maa ngi ko ciy def géej bi bisaab bi ak yépp léegi def naa ci sama tamaate doom ni tamaate njamb waaw mooy tamaate bi ñuy dëbb noonu tamaate njamb laa ci def ni léegi dama ciy sànni tuuti diwlin pour mu bañ a kole xam nga ceeb bi dafa xaw a am gom waaw lii rek la naa si xorom léegi damay xaar ba mu kii après ma xool ndax ku bi doy ndax mbaxal dafa gaaw a saf waaw ma tëmbal samay kaani doom bàyyi ko noonu mu ñor ba ci kanam ñu ñëwaat ak yéen incha allah léegi ni ma leen ko waxee sama bëgg a jëngi noonu def nañ ci bisaab bi te damay ñëw fas yéene mixé ko waaw defal leen seen bëggaj léegi nag mu ngi noonu sunuy jën ñor na sunu légume ñor na sunu nokkos ñor la léegi dañuy fas yéene seppi di soo sunu ceeb nag xoojoon nañ ko ba pare mu ngi ne 500 grammes de riz la liibar waaw léegi moom la ñuy fas yéene ñëw léegi soo ko incha allah di ca boog sunu seppee ngi noonu waaw sunuy jën sunu légume seppi nañ yëpp waaw sunu ñu ko ngi nii nag ñu fas yéene sóor sunu ceeb waaw mu ngi noonu 500 grammes de riz la ñu sóor ko ni mbaxal moom day tooy puuj paaj lañu wax waaw léegi rek ñëwaat ak yéen incha allah léegi sama bëggee lay togg nii parce que man sauce tomate laa koy bëggee parce que épinard bi dafa xaw a lewet moo tax léegi sauce tomate laa koy toggee nii bu pare léegi ma def ci kii bi nokkos bi ak épinard bi li ma mixé woon noonu après moom laa ciy def léegi mu ngi noonu def naa ci netatu dool naa si netatu waaw léegi dama koy bàyyi nii nag muy ñor ba ci kanam parce que ñor na ba pare baxaloon nañ ko mixé nañ ko léegi dañuy bàyyi bu dugg après ñu def ci limon ak sunu saf-safal ok léegi sunu bëgg a jëngi noonu maa ngi nii di ci def limon bi waaw def naa ci nokkos fi dolli naa ci netatu waaw noonu
bëgg spinach la man neex ta dee la de waaw waaw mu ngi noonu léegi nag jeqi nañ sanu mbaxal xaaraat tuuti dañ koy tëjaat ay ca boog waa waañu ma mi ñoo ñëw ak yéen nii seen mbaxalu puuj paaj pare na mu ngi noonu waaw léegi mi ñor na jëne ñor na ceeb bi ñor na liñ soxla woon yëpp jox nañu ko mu ngi noonu macha allah waaw seen diwtiir a ngi noonu seen soos kaane ngi noonu seen soos bëgg a jege noonu limon baa ngi nii waaw dégiste leen ba mu neex leen maa ngi ko yekkal sama mbokk internet yëpp nag leen wax nag bu leen fàtte di aimer di partager di abonné sunu chaîne leen jox seen wàccuwaay di leen ziar di leen bégee di leen màggal bu baax a baax jërë ngeen jëf seen taxawaay rafet na macha allah kontaan nañ waaw da leen yokk vue yi rek incha allah ci kaw ci kanam kontaan nañ ci yéen bu baax a baax yéen ñëpp nag maa ngi leen di ziar jërë ngeen jëf